booy bi dégg na àll bi booy baa ngay taal rek. je répète li gars yi doon def ci benn at booy bi nga koy def si ñetti weer. xaaj bi ay kulunaa lañ ay dëmm lañ xaaj bi ay ñoo raw ay kulunaa ay dëmm lañ. gëmmal dóor Sonko xool dóor Sonko. yëpp di daw maa ko invité ubbil ko sama kër mu lekk ba fatt film yaa ngi fi. ana booy bi yor courant bi di ko taal lan lañ ko fi yekk barki démb booy bi dégg na àll bi booy baa ngay taal rek. diggante 2019 ba 2024 ci juróomi at Sénégal chaque at li ñu doon électrifier ci village en moyenne 125 la diggante 1er janvier bii ñu nekk ba 31 mars le nombre de villages qui sera électrifié sera de 160 li gars yi doon def ci benn at booy bi nga koy def ci ñetti weer. je répète li gars yi doon def ci benn at booy bi nga koy def ci ñetti weer. ça c'est du concret. booy baa ngay taal rek man ay nit a may wone ma foo xam ni depuis 1960 mosuñu am courant booy baa ngi taal te jiñ nañ ko fi lu ne. ku yàlla bind ci kaw suuf ci kàngam nga ñëw di jàkkaaroog moom ngay wax muy wax su waxee fasaaxa bi am ci yow bi am ci moom sax amul ci yow mais nañ ko nangul Ousmane Sonko la yàlla teg ci réew mi nañ ko dooleel ñii autosaisir ñëpp xam nañ li leen fekk xaaj bi ay kulunaa lañ ay dëmm lañ. xaaj bi ay ñoo raw ay kulunaa ay dëmm lañ mujj nañ dara askan ba mu jeex bëgg nag kañ nga leen daan gis ci plateau yi ñu mel ni ay yemb kañ mais léegi chaque jour yaa ngi gis ci plateau yi chaque jour di bëgg effacer li Ousmane Sonko li mu fi def bi mu toogee ba tey nañ ko génne mais kenn du ko génne mais ni Ousmane Sonko génn développé ay moyens comme que télé yu mag yi naa fekk yi di éviter ñoo xam ne amuñu niveau di yàq seen crédibilité. ne leen tege à côté réseaux sociaux ku ci mel ne sans ligne keneen mu surfaçonné leen ñu toog éviter ay experts yi toog li mu fi def ñu wax ko état noonu lay doxee bu mu ñu toog moom mënul faj lépp. man tey jii su fekkee woon ne kii Sonko. fay na naar bi xorom muy man mi sama ay naar la kon affaire bi du demee nii. comme lan exactement. déedéet bi ko ñëpp di daw maa ko invité ubbil ko sama kër mu lekk ba fatt film yaa ngi fi. léegi daf la tëjal ay buntam. déet moom moo ut si woon moo ñëwoon kay. ndax ñëwatul ba mu jàqee dafa maa seet si ñëw na mayit ma nangu ko recevoir mu dem dellu si waaye bésam ci kanam. gëmmal dóor xoolal dóor parce que àddina ñaar rekk a fi ne loxo bi ñuy fóon ak loxo bi ñuy dagg yépp loxo la waaye loxo bu ñuy fóon la tax ñu fóon ko jëf ju baax ja mu def ba tax nit ñi bii de loxo bu baax la fóon ko waaye loxo bi ñuy dagg borom moo ca def lu mu war ta def lu tax muy jël alal jàmb di ko ca sàcc lislaam ne nañ dagg loxoom. donc man dóor boobu moo remplacé dagg loxo te président mënul ñàkk def loolu bi ma koy wax boobu àtte bi wàccagul te man xam naa ne àtte bi danañ ko appliquer parce que dafa dugg ci la alxuraan ne ku def nangam nangama ca war ku def nangam nangama ca war lii Sonko def bëccëgu ndara kam du lu ñu wax ne di woo ko wax déedéet moo taxaw waxal ko boppam répété ko ci ay yoon yu bëree bëri ba pare di saagaloo nit ñi te moom mooy saagakat bu mag bi donc man daal côté boobu daal loolu laa ci man daal li ma wax président Macky Sall je confirme et je signe. nga gëmmal dóor Sonko xool dóor Sonko ak ñoñam yàqkat yi mu àndal ñu fekk réew moo xam ne ñu ngi sonn pour defar ko tali bu ñu ko defaree ñu def ca taal ca pono bitig bu ñu ko defaree borom du cëwut lu mu nekk ñu dajji ko sàcc la fa nekkoon oto jaambur boo xam ne taal ko du leen jëriñ dara ñu fekk ko fa taal ko dem si yoon ne ci diine yi Sonko lañ nekk gat sa moom mooy
moom du premier patriote premier insulteur national. salaam gars yi maa ngi leen di jaar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen di like di partage vidéo bi man nag li daloon Nit Doff loolu laay bañ mu dal Gouye Gui quoi déglu ngeen Gouye Gui bu pare man seetaan naa vidéo bi ba mu jeex mais Gouye Gui am na foo xam ne dama ko dagg quoi ndax li muy wax foofu noonu man bëgguma ko dégg lu muy wax ne ñii di lappi-lappi ci plateau yëpp am na ay paa yoo xam ne ay xaw ma lanu Sonko sax moo leen gën gis ngeen Nit Doff noonu la defoon dafa xër quoi genre nit ñi nii waruñu leen di bàyyi ñuy wax lu bëri quoi dañuy wax a wax bu wax lu ëpp quoi ndax dañuy waxee xol quoi Gouye Gui ku ko dégg muy wax da nga xam ne kii xol lay waxee quoi lii nag dafa métti ay paa yu ñàkk jom ay nit ñu ñàkk jom toog fi ay at di yàq réew mi rek di yàq rek bés ñëw ñu jëlee leen fi indi ñoo xam ne am nañ ci ñoom yaakaar ñooñu noonu doon yàq yow wëlbati ko ñëw di jéem a critiquer ñi fi nekk instant bii nii loolu dafa metti ci xol quoi nga xam ne ñii nii am na leneen lu dagan ci ñoom quoi lu dul bàyyi leen ñuy toog ci plateau yi di wax loolu dafa metti ci xol dégg naa Mollah Morgun wax ko nee na loolu dafa metti nga jàkkaarloog nit nii xam ne kii moo yàq réew mi xam ne kii nii moo sàcc alalu réew mi moom mu am ñàkk jomam toog di wax quoi nga jàkkaarloog moom di wax muy wax di la jox ngay wax di ko jox comme Ousmane Sonko ni mu defoon assemblée bii nii passé gars yi am ñoo xam ne non loolu dafa metti ci xol gars yi toog ci kanam Ousmane Sonko di wax quoi naan sénégalais moo ñu yónni te ñoom ñoo ngi fi ay at mënuñ fi defar dara lu dul yàq lañ fi nekkee woon quoi ñëpp xam nañ loolu noonu ñoo am audace taxaw jàkkaarloog yow naan la yow mënoo liggéey yow amoo gis-gis ci réew mi non man comprendre moo ko amee Gouye Gui man li ma lay conseil mooy bul di wax lu bëri quoi bul di wax lu bëri da ngay wax erreur fii nii te mën na la indil problème ndax ñi fi nekk instant bi moom xamuñu kii fii la far xamuñu kee fee la far mën nga def erreur bu ndaw mu yóbbu la prison Gouye Gui man maa lay wax loolu quoi booy bul di génn lu bëri wala booy waxati na nga di xalaat bu baax a baax bul topp journaliste yi bu dugal sa bopp ñii xamuñu mbokk de ñi fi toog nii xamuñu mbokk xamuñu ne kii daf ñoo bëgg xamuñu kee daf ñoo bañ ku jalgati yoon danañ la teg si yoon moo tax booy waxati daal war nga xoolaat li ngay wax bu baax a baax donte nag li ngay wax yëpp dëgg la loolu moo daloon fii Nit Doff li mu doon wax yëpp dëgg la mais ñi fi nekkoon ñoo bon ñoo am seen xolu iñaan mais Nit Doff li erreur bi mu def mooy saaga yi mu ci dugal quoi saaga yi mu leen di doon saaga moo ko dugal quoi mais xol la doon waxee Gouye Gui nag noonu la mel quoi moom xol lay waxee mën nga wax sa dëgg bu leer naañ te doo saaga doo wax lu ëpp quoi gën leen utiliser seen xel yi xam ne ñii nii xamuñu mbokk xamuñu ne kii man la far wala ci kee la far quoi noonu la fa demee dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass li mu fi waxoon moo ngi nii ak li nga xam ne loolu la waxaat tey mooy même genre bi rek même paa yi la quoi amul xaaj ak seen même paa yi la ñii ñoo doon wax gëmal dóor tey jii nii ñoo naan Sonko seet si wu ma Sonko bi ko ñëpp dawee daf maa seet si affaire yooyu noonu te ñëpp gis nañ fi li fi Ahmed Khalifa Niass waxoon moo fi jàkkaarloon ak Macky Sall ne ko gëmal dóor sëggal dóor defal ni suñ Moustapha wax dangay gëmu dóor sëgg dóor bul yërëm yaa moom réew mi lu la neex def loolu la doon wax Macky Sall ay temps loolu la doon wax Macky Sall waaw ñu invité waat ku mu confirmé waat loolu noonu moom moo tey ne gëmal dóor Sonko sëggal dóor Sonko moo ko wax ñëpp dégg ko tey jii nii mu taxaw naan Ousmane Sonko bi ko ñëpp dawee man maa ko invité man maa ko dalal sama kër te ñëw na ñëwaat non Ahmed Khalifa Niass instant bii nii loolu jeex na fi toog muy dox amatu fii liggéey rek mooy fay instant bii nii boo liggéey doo fayeeku toog muy dox jeex na fi dóor jeex na fi waaw jubante rek ci loolu lañ nekk quoi nga gis ay paa yu ñàkk jom toog fii nii daan naan dañuy jéem a expliquer te yàq réew mi yëpp waaw réew yi ni mu méttee nii instant bii nii ñoom la de bu ko kenn jiñ gouvernement bi fi nekk instant bii nii Sonko waxoon na leen ko xaw ma 2019 la ko woon xaw ma 2020 xaw ma 2021 waaw dana woon 2020 dana métti 2023 dana métti ba 2024 day métti Sonko waxoon na leen ko te boobu noonu instant boobu noonu toolaguñu woon fii nii waaw ku nekk nag xam ne dëkk bi métti na mais ñi fi jóge ñoo ko méttil waaw jegam li fi nekkoon yépp lañ ramasse yóbbu nu muy neexee non comprendre ma quoi mais Gouye Gui daal yow booy wax del waxee xel bañ a waxee xol mooy loolu moo la siy génnee quoi noonu la fa demee gars yi bëgg naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf